ça peut faire très très mal ci élection yi ñu jëm à Pastef. jarul ñu koy minimiser. APR ak PDS ñi ngi jéem a xool mais ñaari opposition yi boo leen amee ça peut faire très mal. kan moom moo doon le vrai candidat des Sénégalais. parce que les recalés xëy na Sénégalais yi am na ci ñoom koo xam ne kooku lañ gisoon pour que mu waroon nekk seen président mais le fait que demul. non. da ngay gis benn Khalifa Sall sangu ba mu set ngay raay naa janaxu tubaab la ndeysaan janaxu tubaab non janaxu tubaab bi daa gisagul force bu gis force di dugg ci force ba. gars maa leen di ziare bu baax a baax am ngeen jàmm tey Kader la ñuy dem déglu ji kër dof yi am na lu mu wax ci Bougane baayu dof yi am na lu mu wax tamit ci Anta Babacar Ngom ak Mollah Morgun sama gars ñu dem seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi. actuellement l'étoile montante de la politique sénégalaise c'est Anta Babacar. Anta Babacar bi mu fi juddoog léegi yàggul mais actuellement Sénégalais ñu ngi koy découvrir et ñu ngi koy découvrir en bien ñu ngi koy découvrir ñu ngi koy apprécier et électeurs en matière d'élection ñi ëpp ñuy voter c'est les femmes les jeunes et que si aujourd'hui les femmes se retrouvent derrière Anta Babacar et que Anta Babacar se dit que ni moom coalition bi mu gis boppam moom mooy sauver la République mais d'abord c'est quelque chose il faut que ñu xool lii ça peut faire très très mal ci élection yi ñu jëm à Pastef jarul ñu koy minimiser parce que ñaari opposition lañ am léegi mooy bii nga xam ne seeni mi ngi taxaw ak fee nga xam ne seeni entre le PS ak le ñi ngi APR ak PDS ñi ngi jéem a xool mais ñaari opposition yi boo leen amee ça peut faire très mal parce que ci élection législative bi nga demoon mais ñii nga àndaloon ñooñu bu fekkee dañoo génnee lu ñu am te beneen bi moom mooy tey jii ku mel ni Bougane Gueye Dany recalé la woon ci élection présidentielle mais da ngay jéem a comprendre tey jii lan la Bougane di jar ci élection yi bu ñu demee est-ce que réellement les 0,1% yi est-ce que Sénégalais yi identifié woon nañ seen bopp ci élection yi ñu passé kan moom moo doon le vrai candidat des Sénégalais parce que les recalés xëy na Sénégalais yi am na ci ñoom koo xam ne kooku lañ gisoon pour que mu waroon nekk seen président mais le fait que demul. non. mais damay wax mais non est-ce que bu ñu recalé nan ko amul mën tam pare na nan la Sénégalais yi mën a tànnee xulawuma non mais c'est pas sérieux yow tu me parles de parrainage. non c'est pas sérieux ku mën tam pare na nan la Sénégalais yi bëgg a fale Sénégalais yi ki ñu bëgg a fal nañ ko ah mais non xam nga man seen yi ñu nekkuma ci. très rapidement soxna si lii maa koy jàngale xuloo xeex ak yuuxu nekkuma ci mais en fait gis nga xam nga lan mooy wax mooy le pourquoi les Sénégalais massivement génnuñu voter élection présidentielle élection présidentielle ñu def tirage grand bu ñu wax pour werante nañu wax pour Sénégalais yi nañu wax peut-être bàyyi suñu ego ci pour ñu wax pour que ëllëg bu ñu dajee fii duñu ruus man loolu laa gëm les Sénégalais xam nga lan lañ soxla élection yi ñu visé ñu passé seen candidat xëy na c'était Ousmane Sonko le vrai candidat du Pastef le vrai candidat des Sénégalais c'était Ousmane Sonko mais le fait que Ousmane Sonko demul ça peut am na ñu mu découragé am na ñoo xam ne génn ñu voté léegi nag cette fois-ci Ousmane est libre bu ko neexee mu nekk li nga xam ne c'est moom moo di tête de liste bu Pastef dem battre campagne Sénégalais yi xam dëggantaan qu'est-ce que vaut Ousmane Sonko ñu jox ko bu boobaa c'est Ousmane la ñu voté nekkatul ci bannière loolu je respecte parce que le fait que Ousmane Sénégalais yi xam nañ ce que vaut Ousmane Sonko. non ce que vaut Ousmane Sonko ñu ngi koy doog a découvrir. non ñu ngi koy doog a découvrir. non yow yaa ko xamul. yaa sa patron mais Sénégalais. man sama non dama la ñaan may ma une minute daf ne pour Ousmane Sonko dem nekk tête de liste pour Sénégalais yi xam ce que vaut Ousmane Sonko Sénégalais yi xam nañ ce que vaut Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko dafa nekk kaso 8 mois ñu dajaleel ko 1 million de parrain pour Diomaye Faye dajaleel ko 800 millions dajaleel ko 4 cautions moom ak Diomaye Faye ay Pape Djibril Fall ak yooyu ci école yooyu lañ génne ay Bougane ak ñu ay Khalifa Sall ak ñu ñëpp boo leen gisee ci force parce que force la ñu xam kaña lañ ak janaxu bajo force la ñu xam noo leen sang ba yor sab janax naan non bii janaxu tubaab la janaxu tubaab daa gisul force da ngay gis benn Khalifa Sall sangu ba mu set ngay raay naa janaxu tubaab la ndeysaan janaxu tubaab non janaxu tubaab bi daa gisagul force bu gis force di dugg ci force ba bu gis pax di ci suruxu donc gaa yi ay janaxu bajo lañ ak ay kaña xam luñ xam gas force xeeñ kese donc li nga leen di gis ñëpp nu ñu yàgg ak yow jàppal ni dañoo gisagul rek pax dañoo gisagul rek fuñ surux dañoo gisagul rek
douche foos buñ mën a dugg dem naan fa wala xeeñ fa taq fa day doog a génn donc ay janax lañ ay kaña. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax ngeen di abonné di like di partager tey nag Kader lañ leen indiloon tey ak Mollah Morgun dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne Kader wax na ko. Kader dafa nekk di défendre Anta Babacar Ngom di défendre ki nga xam ne mooy bu Kader nag comme ni ko gars yi di jiiñ rek chaque jour mu confirmer ne loolu dëgg la quoi. Kader nee na élection bii di passé sénégalais yi génnuñu voté quoi nee na sénégalais yi voté wuñu massivement quoi ndax am na benn candidat boo xam ne mën na am dañ ko recalé woon te sénégalais yi kooku lañ bëggoon mu fël xam ngeen fu muy waxee bu baax a baax xam ngeen ne Bougane parrainage sax mënu ko woon am quoi. moo tax Kader fu mu toog instant bii nii Bougane Gueye lay jéem a défendre quoi nee na Bougane Gueye la Sénégalais yi bëggoon voté après Bougane bokkul ñu kale ko ñu dem voté li keneen moo tax patriote yi fu ñu dem ñoo fay am ndam quoi. gis ngeen waa ji nga xam ne moom la Kader toogal def ko génne si loolu ba mu set wécc def ko dàq fu Kader dugg mu dàq mu génn foofu noonu Kader comme jinax rek après bi ko waa ji dàqee mu dem wéeru ci Ousmane Sonko. nee na sénégalais mën na am Ousmane Sonko lañ bëggoon voté Ousmane Sonko bokkul moo tax sénégalais yi ñu ci bëri voté wuñ wala ñu ci bëri dem voté koo xam ne sax xamuñu ko demee ci ndigalu Sonko quoi. Kader li la gars yi di wax nag maa ngi soog a gëm ne dëgg la quoi. kër dof yi Bougane Gueye Dany moom mooy borom kër dof yi quoi moom mooy baayu dof yi sax loolu dafa leer mooy baayu dof yi. Kader sénégalais yi voté nañ ki ñu voteel moo la arrangé wul yow Sénégal yi yëpp ñoom ñëpp a voté képp ko am électeur voté nga xam nañ ne ki ñu bëggoon a voteel lañ voteel muy Bassirou Diomaye Faye yow sa candidat parrainage sax mënu ko am nga ne sa candidat yow moom la Sénégal yi bëggoon quoi bokkul moo tax ñu ci bëri voté wuñ xam nga dox moom du xalaat day wax rek di dem di ratate rek di dem yow li nga wax noonu ci Anta Babacar Ngom fekkoon ni dëgg la yow. Anta Babacar Ngom ñaata % la am ci élection yi nii passé ñaata % la am quoi Kader te ci élection bii di ñëwaat nii foofu ngeen da xamee yéen doo leen dara quoi heureusement sax bu pare affaire u parrainage amul quoi ci élection législative yi ngeen natt Bougane nag boo xam Bougane Gueye Dany ban dayo la am. Bougane Gueye Dany warul woon sax fekkee li muy wax dëgg la warul woon di jéem a dem di wéeru ci beneen coalition. na demal boppam quoi na dem ak gëm sa bopp fekkee lu muy wax dëgg la ci moom Sonko rek lay jéem a diir mbëgg Sonko Pastef kese la demee ak ay alliés xanaa bu fekkee ne Bougane Gueye Dany lu muy wax dëgg la ci moom na demee gëm sa bopp ñu xam quoi comme que yéen da ngeen di jéem a natt Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany noonu rek la waroon def ñu xool kan moo ëpp doole quoi kan la Sénégalais àndal. mën naa laa waatal ne Bougane Gueye Dany ak Ngagne Demba Touré bu ñu demoon élection Ngagne Demba Touré da koy gagné lu bëri sax kon lan moo fi jar quoi Kader yow ngay wax ni loo xam ne yow tegoo ko fenn yow tegal la micro taalal la caméra ngay wax rek di dem mais noonu la mën demee yéen moom yaakaar naa ne sénégalais xam nañ leen nand nañ leen tamit Mollah nag dafa wax lu am solo quoi gis nga système bi fi nekkoon. gars yi dañ doon jéem a xaajal quoi nga gis ñoom ñuy lekkante di dóorante di weexante gars yi naa ñii danañ reyante tey fekk ci suuf ñoom ñoo far li am tey jii nii leeral na loolu noonu yëpp Mollah daf may rew quoi sama gars yi fii la ñuy nattee nag gars yi quoi Sonko contre yéen ñëpp ñu xool nag affaire lu mu fay demee fii ngeen di xamee doole Ousmane Sonko fii ngeen di xamee doole Ousmane Sonko ak dayo Ousmane Sonko fan la ko Sénégal yi teg da ngeen di nelaw rek booloo leen yéen ñëpp yéen politiciens yëpp booloo leen Ousmane Sonko seul dem ngeen xool résultat yi non yéen a doon reyante seen biir Barthélémy Dias Bougane ak Bougane Gueye Dany ñi fi nekkoon non ñëpp la doon sànni xeer ñëpp. mais instant bii nii wëlbatiku naa neen day ànd ak ñoom quoi yekk na fi lu nekk Khalifa Sall léegi nii na allié sa Khalifa Sall la quoi ak Barthélémy Dias ñi ay dëmm lañ quoi dañuy lekkante seen biir man nag comme ni ma waxoon rek ñaari ñii laa si yërëm quoi
ñaari boy Anta Babacar Ngom ak Pape Djibril Fall ñoom dañoo dugg foo xam ne ñoom waruñ fa woon dugg quoi mais dégg naa benn chroniqueur ne Pape Djibril Fall Sonko moo ko may chance élection législative ba le passé bi tax Pape Djibril Fall nekk député Pastef moo ko may chance ndax moom da doon laaxatu ak patriote yi dañ ko bëggoon quoi patriote yi dañ ko bëggoon bi mu demee nag bu commencé war demoon na fi meeting xaw ma l'Obélisque la woon xaw ma demoon na fi meeting patriote yi yuuxoo ko mu wàcc dem ñibbi waaw patriote dañ ko bëggoon dañ ko doon yemale ak Ousmane Sonko Pape Djibril Fall mais bu ñu commencé indi ay tànk yoo xam ne kenn comprendre rek mooy loolu danañ xam nag Pape Djibril Fall yow tamit sa doole quoi danañ la xam waaw bàyyi leen di sàkkataw Sonko quoi fii Sonko ku fi fol Sonko moo la fal muy député muy maire muy leneen ak leneen tey la affaire yi neex ku nekk toog place am quoi di bandilu mais bu muy metti dëgg Sonko moo taxawoon ku fi nekk dara tey Sonko moo tax nga nekk loolu gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ngeen di abonné di like vidéo bi jaajëf